dem rek bisimilah yaas. ayca. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci mu ne ñu àjjumay tey jii. àjjumay tey jii vendredi de tous les dangers parce que gars yi ñoom tey dañuy manifester opposition bi nee nañ dañuy manifester tey ci nii ak ci ne la ngir respect de l'état de droit laa may dee ñuy ciy dalaate waa Sénégal nag télé bii ma taxaw ci yeneen i réseau lañ koy am waaye lu xeetoog ay canal la kii ay TNT yooyu nee nañ ko tipit fii ak 3 jours te seen communiqué bi dañ cee bind ne boo leen soppeekuwul day ëpp daanu ñetti fan. ñoom général loolu lañ wax. daanu ñetti fan. télé jamono yu ñu toll nii dañ koy seetaan en mouvement. télé yëpp a ngi ci poos. si nekk si poos nag sax. déggoo ma de te nombre de vues yi nga doon am xoolal tey. ñu ngi ci 13000 nangam sax nag. 14050. ah 14 télé moom kenn xale yi ñoom dañuy arrangé merci bien. ba pare sax sëñ Ahmed télé yi léegi xam nga lan lay jëriñ pour xale yi di seetaan Mickey ci kër yi. mais nit ñi seen kii yi dañuy seetaan télé. déggoo ma de démb gars yi dañu doon tiitaroo 7000 yi 8000 tey introduction nga nekk 13000 maanaam 2 fois la li waral loolu xam nga mooy lan parce que ña ca kër yi dañu leen a xañ télé bi ñu daw ci portable yi. dëgg loolu dëgg. Babacar Diagne daa riir waaye ñoom duñ dara. li ko daa bari. non dañ leen di yónni et puis li leen raw dafa bari. Macky Sall moom ku nekk war di tëj ay télé ak rajo ba mu des moom bu dee nit ñi dañ koo bañ dina leer. source a ñëw ak ñun ci xam nga tey lan la mbir mi di joxe xam nga ko. mu ngi nii Malaw ak Raay ba. Malaw ak Raay ba. Malaw bëggul gis Raay ba. waaw. parce que arrêté maître Ousmane Ngom bi gars yi nee nañu ñi ànd ak Ousmane Sonko dañuy organiser marche tey. sans ou avec l'autorisation de l'autorité ñoom dañuy marche tey. raay wi daal tey dinañu ko jéggi. ñu xool nag. ba xam loolu dana nekk waaw wala déet. jéggi raay. dégg nga loolu. réew mi continué ñëw ñun ci Ndakaaru ak biir réew mi c'est des manifestations fépp la. banlieue ba wàcc na. RFM dañ koo caxat-caxatee daal di koy taal magasin wu Auchan yi kenn waxaale wu seen i mbir station Total yi ñu saccagé ko gouvernement bi nag naqarlu nañu nee nañ mbir mi ba pare nee nañu dañuy compter poursuivre ñi nga xam ne nag ñoom ñooy def trouble yii ci biir dëkk bi. nervi yi ci lañ bokk. waaw léegi nervi yi lu tax ñoom du ñeen jàpp nervi yi bokkuñ ci. si lañ bokk de. voilà. ay hors la loi yu yor ay yat ak ay jaas moo tax Bougane Gueye Dany ne. beneen dafa am ay civil ay kii policiers yu civil yu nekk. waxuñu dëgg dama ne. dama ne Bougane Gueye Dany nee na Bougane Gueye Dany nee na ci yéen kaay gi suñ demee bay jël ay niir bi loolu mooy wane ne suñu sécurité benn sooxe na ñaar mais suñu ministre intérieur lajj na booy benn ñaar njiital gëm sa bopp ne. bu ñu demee bay jël armée renfort. mais armée amul grenade. fetal la yor ballu fetal. armée arme la yor. kon y a problème. dëgg la wala dëgg. Vox Populi ñëw ak ñun ci xam nga ñaari nit la ñuy wax dañoo dee. Vox Populi nee na 3 la. lim ngaa ngay yokk de. ñetti nit a dee. xam nga kenn dee yëmbal. keneen dee bi ñoo na muy góor nee na Parcelles Assainies ka fa dee. rumbuxloo bi dafa am ñoo xam ne ñoo leen rax yor paakate xale bu jigéen la jam ko. jigéen la. waaw. mooy 3e personne bi. nii ubbil journal bi ci biir. ku jigéen la ñu jam. damay liir ci biir. sëf la. ci biir dafa koy. nekk bënn nga ci biir. dégg nga mi ngi nii ñu daal di koy wàccee réew mi nag démb ci safara ak deret la lalu mi ngi nii waa front de résistance baa ngi nii waaye patron de presse yi naqarlu nañu. li ñuy def seen TV ak Walfadjri te ñoom jàpp nañ ne gis nga Sénégal lu màgget la obsolète Sénégal dañ ko dépassé. mais li ngay wax c'est tellement vrai que Sénégal mi ngi ci 1.0 médias yi ñu ngi ci 2.0 donc moom bokkatuñ sax gaam quoi. vendredi baa ngi nii dëkk dégg nga libération yéeni kaay ñëw ak ñun ci. ñaari doomu aadama yu dee. Cheikh Ibrahima Koli bal nañ ko dóor ca Bignona mu daal di wàcc. daal di faatu
Baye Cheikh Diop mécanicien gis nga ko ak ay blessé Walfadjri ngi nii ak Sen TV ñu débranché leen Ndakaaru Ndiaye jël Diop ak banlieue ba gox yu bëree bëri ba ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar kii yaa pire xale yi démb waa couvre-feu bi du 21 heures Nations Unies li mu wax ñu bëree bëri dañ ko gëm daf ci am ay états yoo xam ne dañuy profité ci corona bi ci pandémie bi pour di dóor ak a teg ci seen peuple waaw loolu pour lan nag. ah lii occasion la di benn doo leen génn ñaar doo leen doxi wàññi liberté yi ku wax nga indi pandémie bi te saa yi bu ñu xëyee dégg yi gën a yokk nga indi vaccin xel yi dal nga ne doo leen génn ndax ca doole di dóoree xanaa xamoo Siré gis nga manifestation démb bi du ay affaire Sonko kese tigi y avait aussi ras-le-bol général voilà généralisé des émeutes de la faim déggoo ma di am na ci ñoo xam ne dañ cee mën a xiif suñ ne nañ leen saccagé ay édifices publics wala Auchan 92% ci manifestants yi Auchan ba lañ jël gàddu ceeb boisson petit pois soble pompiteer bàyyi fa saabu yeeg Colgate Palmolive. non déggoo li ma lay wax de lu tax état bi war a jëlaat les situations en main. gis nga bu xale yi paree ci Auchan yi. waaw ba maytul ci bitig yi nañ jëm bu ñu jógee ci bitig yi après ci kër yi nag nañ jëm parce que dëkk bi dafa metti non si ba parce que xamal la. parce que question de question instinct de survie la. waaw non si ki mel ak kando. mais def nañ ko démb. c'est-à-dire que dëkk bi mais am na ci ñoo dañoo agressé oto yi. waaw mais d'accord mais de là à dire boutique yi ak kër yi non. non nañ xool li ñuy wax nañ xool li ñuy wax nit ñaa ngi déglu. dëkk bi métti na façon métti boo xam ni. waaye tamit nit ñu lot nañ benn lot boo xam ni bis bu ñu paree ci Auchan yeeg yooyu bitig yi dañuy dem. non nañ bàyyi boutique yi. boutique yi ay kii lañu suñuy mbokk lañu voilà. léegi dama ne bàyyi li ñuy def. Sen TV Libération nee na Sen TV ak Walfadjri débranché nañ leen RFM dañ koo song taal ay oto ca buntu ba dégg nga Le Soleil ñu dem fa taal ko waaw léegi nii moom lii kenn xamul lii lan la waaye nag li waral tool yi di Ousmane Sonko bi boo sàgganee moom tey lay dugg kaso waaw boo sàgganee tey lay dugg kaso di mandat de dépôt juge d'instruction 8e cabinet bi la pataas bu tàng bi la sànni na ko de sànni na ko de l'observateur ne ko de l'observateur nañu maa lay wax lan moo tax ba juge Mamadou Seck joxe dossier bi ñaari raison yaa il faut suivre en classe ñaari raison bu njëkk bi mooy waa ji attaque yi nga xam ne dañu koo attaqué dañ koy attaqué dégg wóor maam gi nga xam ne moom la ñuy toroxal di ko xas di ko xam naa dënn baa mujj fees te xas yi ci Ousmane Sonko la commencé moom Ousmane Sonko conférence de presse bi Siré dafa wax lu garaaw ci àttekat bi waajur dafa foor mun na ko bëgg a patamee affaire yi rek moom moo tax ba yow sa baay dee nga ne fa ñu ko dëj bi ci bis bi ñu woo la ci bis bi nga ñibbisi ci bis bi jël dossier bi ci bis bi parce que justice bi dafa am benn triangle boo xam ne ñooñu ñoo fa ne di toroxal ay honnête citoyen muy yow Mamadou Seck Bassirou Gueye ak doyen des juges Macky Sall ne ci kaw affaire yooyu nag da koo laal deuxième raison bi tax ba le juge jël dossier ba joxe ko mooy ses proches et sa famille ah oui ñoom ñoo ko wax ni ko dossier bii jël ko joxe ko ñun xëjuñ ci yenn yi te xam nga kañ la mbir mi door mooy jour bi muy déglu Ndeye Khady Ndiaye procureur dañu woon ku ci tax kaso ba mu ñëw def contraire li ko Bassirou Gueye wax door xale bi contrôle judiciaire ñëw jël dossier yi ñëw ba ci bas gi ne ko nag sawaay dossier bi daal waxtaan naa ak samay mbokk ak man sama xalaat dossier Ousmane Sonko pare naa ci Bassirou Gueye ne ko je prends acte jël ko yóbbu ko ci président du tribunal bi kooku laal le doyen des juges Samba Sall ne nañ ma ko indil tey
déggoo ma de. mbir mi journal bi nee na lii moom moo waral juge bële daal di jël bagage yi daal di koy delloo. dégg nga loolu le témoin yéene kaay nañu jam nañ ko de nguur gi. dóor nañ leen bal waaye deewuñu de. Siré. touché nañ leen mais waddaguñ de. li Idi doon wax touché coulé. l'état touché mais pas coulé. yàlla bu mu coulé bu coulé. déedéet. naqarlu nañ lu xew ba pare. te nee nañ nag danañu sanctionné. ku ñu jàpp nga bokk ci lii day la solo yéene kaay nañu gis. yàlla nañ leen jàpp nag. yàlla nañ leen jàpp di. amiin le gouvernement condamne et annonce des poursuites ku ñuy poursuivre xanaa képp ku ci tax. ci nii dégg nga loolu. tey nag ci tës bi. dinañ fa teg koo xam ni. ci nervi yi ñu recruté la. ca la bokk. muy wax. xaw ma ko doon introsé. waaye xam nga rek sa bopp moom bu feesoo. ak mbër moom booy daanu moom cuune ngay ne. ak yàlla bu la naree weer. tudd na ñetti responsable politique yoo xam ne. nee na bu ñu leen rayoon rek. dëkk bi. responsable politique pouvoir wala opposant. opposition nga naan pouvoir. dinaa la wax ñoom ñett ñooñu. c'est opposition. waaw est-ce que ñett yi seen patron yéen bokk ci sax. est-ce que Bougane Gueye Dany bokk ci sax. nee na ñett ñooñu bu ñu leen éliminer rek. mais ca tës fa laa koy waxee. ñett ñooñu. waaw ñett doo ñu seen tur bi nu mu commencé. kenn ki. tur bi nu mu commencé. en tout cas sant yeeg tur yi am na G am na S am na xaw ma sax le quotidien yéen kaa ñëw ñun ci coowal Ousmane Sonko. Samba Sall gi nii gis nga ko mu ngi nii jël na dossier ba fitna gi démb RFM Le Soleil L'Observateur Dakar Actu yii ñëpp dañ leen a ciblé ñii moom dagg nañ leen moom ñaar ñii moom dagg nañ leen Sen TV ak Walf opposition bi ak société civile tey jii nañuy mars le front de résistance fekk nañu xale waa Y'en a marre déggoo ma de Ablaye Wade dama génnoon ca front de résistance dugaat na démb te nee na it prisonniers politiques yi nañ leen libéré yaas te nga ma fi nag yaas jeex na de yaas 10 nga ma waxoon nag 9 laa seeni kaa ñëw ñun ci gis nga ko mi ngi nii ñaari doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun évidence yéene kaay nañu waa tribune bi anamu tey nañu Serigne Fallou Mbacké président conseil départemental bu Mbacké mais nee na xeex résistance nee na nañu xeex ak Macky loolu mooy dëgg Macky Sall ci boppam moo jël complot bu ko def xeex yàqate loi ak droit te loolu duñ ko nam te moom sax nag moom Macky bañ ko fi bëggee tëj daa daw ci Alaaji Baara mooy wax dégg nga tribune yéene kaay moom Bougane Gueye Dany nee na nguuru Macky gi jeex na nguuru Macky gi jeex na déggoo ma de mel na ni tey man Bougane Gueye Dany ma jóg ne Babacar Diop sama adversaire la dama koy humilier ko tamit ci kanamu ay mbokkam waaye Ousmane Sonko ñi ko yóbbu fa ñu ne ñooñu tam danañ fa demee du samay kàddu de du ay kàddoom mos Bougane Gueye Dany moom moo wax sëñ Amsatou Mbacké mu bàyyi laat wax nu leer mu sëñ Abdoulaat nee na gis nga Macky boo sàgganee ca pale ba lañ koy fekk génnee ko bu jubbantikuwul fa lañ koy fekk génnee ko waa critique a ngi nii xoolal triangle ba ma la waxoon Bass Gueye Mansour Seck ñu ngi nii Mansour wala Mamadou Seck maa ko tuddee Mansour yaa ko tuddee Mansour waaw moom rucceeku na moom bàyyi na moom rucciku génn na ci triangle baa ngi nii de dégg nga état bi nag boo bëggee dégg dëgg xaw ma dañ doon jéem a humilier te xaw mais dañ leen humilier ce qui s'est passé démb la police et la gendarmerie ont été humiliés boo xoolee yenn image ñuy daw mais dañu sonn di daw siré waaye loolu les journalistes yi naan la rédaction est souveraine stagiaire ba kii doog a ñëw tey moo yem moom rédacteur en chef bi réunion de rédaction dégg nga ni ku ne day joxe sa xalaat loolu la journaliste di wax mais li ñuy faral di wax tam démb li xew wane na ni c'est le peuple qui est souverain. tout à fait. oui mën nañoo tëdd rek na yàcc ñu ne Sénégalais bi ñu def dara waaye peuple bu décidé. nguur mënu koo téye. tout à fait.
loolu nag mooy jaay Dakar nit ñi dañoo sonn. non tey moom xam naa ni nekkuloo quoi. tey moom vraiment. tey nekkoo quoi. léegi boo parewul. xam naa ko mais nekkoo particulièrement tey xam nga. dama am lu ma naqari. waaw da nga am lu naqari moom laay wax. sànq moom it nekkul tey. waaw non réew mi. ñi fi nekk non réew mi muy pouvoir muy opposition yëpp li xew neexu leen. wala si de. waaw kan mooy toog di wax ne li xew ci réew mi sant yàlla neex na ma. te Ahmed souvent dañuy wax. benn expression muy père de la nation. tey jii nag ci la président Macky Sall war a jouer incarner rôle boobu. nekk père de la nation. mais père de la nation. génn ñu ci guute gi ñu nekk. c'est man cette expression là vraiment convaincre ma quoi. le père de la nation. africain yi dañ ciy abusé. peut-être le serviteur. waaw mais c'est que xam nga man fu ma ko bëgg a waxee. mooy yow soo yoree sa njaboot. ngay kilifa ci kër ci dëkk nga yor sa njaboot ñuy laale li la war mooy bul ñëw rek jël bul jël prix bul jël parti pris far fii woo leen ñu ñëw ñu toog nga déglu leen. loolu Macky bu ko bëggoon day def li mu sëyee ci assises nationales yi. tu ne peux pas être président de parti et président de la république te nga ne nit ñi duñu wax leen naqari mënul ne parce que le Macky Sall patron de l'APR wax naa ko keroog bokkul ak Macky Sall président de la république Macky Sall bu dem toog ci siège APR be xale yi dañ naan ko waaw mais SG wala président ñun nag li ñu naqari waaw ci parti bi bu ñuy wax di def nii seen tànk yi. doon naan nii xoolal oui waaw mon frère de parti oui président di def nii seen tànk yi mais à la présidence de la République au palais su la Macky recevoir yow en tant que militant au COJER suy dugg si ñëpp def nii gars yi ne même protocole yi sax bokkul. le comportement de Pape Samba Diop protocole au palais ak bu demee fële ca siège ba du bokk. fa lay ne naan booy booy ñi ci ginnaaw reculer leen mais à la présidence de la république mënul nekk benn kon nag yow mënoo wax ne Macky Sall dafa war a tëddee njaaxaanaay mënul ne loolu muy tëddee njaaxaanaay te moom parti ba pare jiite parti bi mu tëddee njaaxaanaay mënul ne de loolu bu ko xaar sax ci moom siré yàlla baax xaar ci moom de lu tax mu jël ay nerf bi dugal ko ci biir nit ñi ñuy dóor xale yi parce que foofu deretu APR bay ñëw Siré maa ngi dem waaye sama revue de presse pare. non vraiment tey moom bëggoon naa nga leb. non yonent yàlla Moussa bi non yaas. non commenter journal bi kay moo tax. mu ne yonent bi pour nga toog commenter si journal bi. journal ban. bii nii ana El Hadj. Alaaji. dama foogoon ñëw sax. mi ngi fi. nee ngeen.